muy ñeel yéefar ba ko jasaaka yàlla na la fay allahu yàlla charan ay wallahu te yàlla aalamu moo gën a xam bi maa ci li nga xam ne xamilta jëfoon nga ko kunta nekkoon nga bati andi aji yeex fii taaxatillaahi ci topp yàlla sarixan tey aji gaaw ila maasiyatillaahi jëm ci mooy yàlla te yaqul tey wax laxoo ñeel ko almaytu néew ba ne ko man anta ana ko yow maara aytu musuma gis fi dunya ci àdduna aswa ku gën a ñaaw min ko ci yow te yaqul tamit wax ko ne ko ana man xamalu ko maay sa jëf ja alxabiisu yay aji bon tuma yuftaxu topp def na ubbi laxoo ñeel ko baabul bunt minan naari ci sawara fa yanzuru tamit xool maqxadahu ab jekkikaayam illa naari jëm sawara fa yaqul tamit wax rabbi yow sama boroom laa tuqim bul taxawal assaaxata bis penc xataa ara ba may gis ahli sama ñoñ wa aqribaa yi ak samay jegeñaale wa awlaad yi ak samay doom falaa yosaalu te du deñ kadalika naka noone ilaa yawmil qiyaamati ba bis penc kon addis ba dafa jàll wax kay waaj a génn àdduna bu dee ab yéefar luy mbiram mu wute lool nag ak bu dee ku gëmoon yàlla te nekkoon ca la ko war ne ko kee di waaj a génn àdduna bu dee ab yéefar yàlla day yebal ay malaaka yu mbugal ñu ñëw indiwaale yére yu mbugal yu ñàng-ñàng toog fee nag dànd ko bàyyi nag malaakam dee mi moom ñëw su malaakam dee mi ñëwee nag day toog fa tolloog bopp yéefar boobee daldi waxanteeg ruuxu yéefar ba ne ko yow ruugu bon gi génnal dem ci nerum yàlla ak mbugalam bu ruugi déggee kàddu gu naqari googu nag day mel ruuga dafa tasaaroo ci yaramu yéefar ba tas goo xam ne day naqaree nocci ba mu set day mel ne leen bu tooy xipp bu taq ripp ab tër wala nga misaale ko xawam cuxur rek su demee dem ba leen boobee mooy kawar ga sax ca moom taq ripp nga bëgg koo setal nag daanaka desul mën a teqale tër ba ak kawar googee noonu la roog yi mel nag ci yaramu yéefar bi bu déggee kàddu gu naqari googu su ko defee nag ñuy xëcc rooga di ko génne ba mu génn su roogi génnee nag yàlla ci bopp mu day rëbbu roogoogu lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf itam dana rëbbu roogoogu te sax rëbbu ga day xumb ba nga xamee ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñoo dul dégg rëbbu googu nga xam ne moom la yàlla di rëbbu yéefar boobu ak rëbbu gi lépp lu yàlla sàkk di rëbbu yéefar boobu le malaaka yu mbugal ya nga xam ne nag ñoo toogoon ne dànd ko di xaar ñu génne roogi nag ndegam malaakam dee mi génne na roogi dañu daal di ñëw rek jël rooga def ko ci mbalaani mbugal yooye ñu àndaale woon buñ bëggee yéeg nag asamaan buñ yéegee ba àgg ci asamaan si gën a jege àdduna rek moom bëgg ñu ubbil leen kenn du leen ubbil dañu tëj asamaan si suñ tëjee asamaan nag dana am ku woote ci ndigalul yàlla ne leen roogoogu delloo leen ko ci yaram wa ndax malaaka yi ko war a laaj ñëw laaj ko su ko defee ñu wàccaat ak moom delloo si rooga ci yaram wa yaari malaaka yu baaxoo laaj ci bàmmeel nag te mooy munkar ak nakiir daal di ñëw
di laaj ci yéefar boobu indaale ay tiit yoo xam ne moom yenn tiit yu na mel masif koo dégg masif koo gis seeni kàddu ndegam dañuy wax ci kaw gëddaate kàddu ko day naqari ba mel ne ak dënnu seeni bët biñ dee xool nañuy xoole ndegam dañoo mer ndax kooku yéefar la day mel ne ak melxat muy gëf la seeni bët di mel biñ dee wax itam seen wax yi day mel ne ay ferñeent mooy génn ci seeni gimiñ ndegam dañuy wàqanteeg yéefar bi wàqanteew gëdd buñ dee ñëw itam dañuy xoot ci suuf si ak seeni bëñ buñ dikkee nag dal dij yéefar bi dal koy laaj ne ko waaw ku doon sa boroom mu ne xawma de xawma ku doon sa boroom daañu dégg kuy jéptaane mel ni kàddu ko day bàyyi ko ci wetu bàmmeel ba naa dóor leen ko marto su ko defee malaaka yi di ko dóor martu boo xam ne martu weñ bu ñuul lay doon martu boo xam ne mbindee fi yàlla yi mel ne nit ak jinne buñ ñëwoon bëgg koo toppale fa mu nekk duñ ko mën a toppale martu mel noonu nag lañuy dóor yéefar bi ba nga xam ne ay faaram day moyaloo gannaaw bi nag jenn waay ju ñaawa ñaaw naqaree gis lool te naqari xet lool ñëw ci moom ne ko yal na la yàlla fay aw ay te sax yàlla moom dana la fay aw ay ndax xam naa ne umpaliwut sa jëf ne ko ba nga nekkee àdduna luñ mësaa di woote ci lu baax doo wuy jimbaa da nga cay tàyyeel lool buñ dee woote lu bon nag da nga daa gaaw lool njëkk ca ndegam nag jëmm ji dafa ñaaw lool naqaree gis te naqari xet ba noppi ñu wax ko wax ju mel noonu yéefar bi day wax jëmm jooju ne ko yow yaay kan musuma gis day ku la gën a ñaaw mukk mu ne ko man day maay jëf yu bon yi nga daan jëf maa soppiku jëmm ju ñaaw ji te maa lay wéttali itam ba faw ñu daldi koy ubbil nag buntub sawara xottil ko ca ab bunt muy jàkkaarloo fa nga xam ne fa la war a jëm bu ëllëgee ca sawara ngelawul sawara ak mbugal ga tàmbali ak ci moom ca fa mu nekk muy séentam nag fa mu jëm bu ëllëgee ca sawara su ko defee day wax ne saa boroom bis penc daal moom bu mu taxaw mukk bëgguma dem ca fee mooy seen lu yàgg-yàgg daal bis penc moom boo ko taxawal yéefar bi nag sax ca noonu rekk ba bis penc wa fii bushral ka'ibi nekk na ci bushral ka'ib laa yuqbadu deful ngëb al mu'minu aji gëm ja xataa yara mbate mu gisee al bushra mbégte ma fa isa qubida ndeem ngëbeef na ko naada mu jébtaane wa laysa fil ardi te déet mu nekk ci suuf daabatun daaba saxirat ñu di aji ndawe wala kabirat du jaageenu ji aji mage illa wahiya ndara nga xam ne moom tasmaaw dana dégg sawtaxoo kàddoom nga illa saqalay ñu ndara yaari nit ci bopp yi ay limu ci namu al insa nit wal jinn ak jinne muy wax naa taxajjaloo gaawe leen bi ci man ila arhamir rahimina jëm ci gën jaa yërëme yi wa yërëme ña fa isa wadixa ndeem tegeef na ko xalaa saririhi ci kaw jaatam nga xaala mu ne maalu màgg-màgg abta akum yeexal na leen ay li mu ci namm maalu màgg-màgg abta ay yeexal na maatam shoona li ngeen di dox fa isa udxila ndeem dugaleef na ko fii lax di xii ca bàmmeelam ba
uqxida kon di jëf ko far aate mu gis maqxadahu ab jekkikaayam minal jannati ci ajana wa maag la nga xam ne ahadda xaroo na ko maanaam waajal na ko allahu yàlla loxoo ñeel ko waxalaa qabrihi te nekk na ci bàmbeelam ba rawxun yërmande wa rayhaanun ak wërsëgu barsax wa miskun ak gët te yaqul te muy wax yaa rabbi sama boroom xaddim nii dal may jiital jëmale ci kër googee te yuqaal te dee fi ko wax ne ko lam yaani jotagut laka ñeel la ndax inna laka naka ñeel na la ixwatan ay bokk yu góor wa axawaatin ak ay bokk yu jigéen lameel xaqoo ñoo xam ne jot see guñu walakin waaye nam nelawal xariiral xëy ni mbir mu ngay aji sedd bët boo dee xool ca bushral kayib wax na fa ne ku gëm yàlla buñ dee bëgg a jël ak ruuxam faaw ñu bégal ko ci yërmande yàlla ji mu jëm ak ngërëmul yàlla la mu jëm mbégte mu ëpp mi nag ak yàkkamtee àgg ca boromam day tax muy jéebtaane ca kaw kon rooga mooy yuuxu ca kaw kàddu goo xam ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne kàddu gu xumb di wax naa waa ji gaaw leen àggale ma ci saa boroom gaaw leen denc ma jébbal ma saa boroom te loolu mooy bi muy door a faatu rek fi saasa suñ ko tegee nag ca kaw jaat ga ba tàmbalee dox jëm ca fañ koy jullee ak jëm ca armeel ya mu yàkkamti lool naa yéen daal yéen a yéex rek buñ ko dugalee nag ci biir bàmmeel ba mu jàkkaarloo fa mu jëm ci àjjana ak la ko fa yàlla defal muy ak nganale mu gis tam ci bàmmeel bi li ko fi yàlla defal ci yërmandeeg wërsëgu barsax xet gu neex loolu lépp réew ni waaye day yàkkamti ne suñ boroom dañ ma daal di yóbbu rek fee nga ma jëme ci àjjana ñu ne ko daa am nag say mbokk yu góor ak say mbokk yu jigéen yoo xam ne ak séeguñu da nga leen di xaar mooy am na ñu gëm yàlla ñoo xam ne ñu ngi dundandi faatooguñu te it yàlla taxawalagul bis penc ba àtte jaam ñi ba kenn ku ne dem ca këram kon nag nelawal rekk ci xol bu sedd na nga bëggee te xaar nag rekk bés boobee wa fiihi nekk na ca bushral ka'ib aydan ba tey qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Aïchata ñeel Aïchata radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla anha walis Aïcha te isa haayana ndem jàkkaarloo naag almuminu aji gëm ja minal malaykati ca malaaka ya xaaloo ñu wax ko ne ko nar jenguka dan lay delloo mën na it nur jenguka ila daari duniya jëm ci këru àdduna ga fa yaqul te muy wax ila daaril humoomi jëm ca këru yitteya wal ahsaani ak njàqare ya déedéet xaddimoo nii dal leen ma yóbbu ilallahi jëm ci yàlla woo fii nekk na ci mu ne ruye net leef na xan abil xaaliyati jële ci abil xaaliya xaala mu ne lam yakun nekkut ahadun kenn minal muqarrabina ca ñañ jegeñal seen boroom yu faariqu di teqalikoog adduniya adduna xataa yu utaa mbate def ko dikke bi husnin ci ab car min axzaanil jannati ci cari àjjana
fa yashammuhu tem koy fóon summa yafiidu topp dana faatu bu atafee ci xataa yu'taa nag nga jàng fa yashammahu summa yafiida boo dee xool ca Bushra Kayib andi na fa hadiis boo xam dane yonente bi moo waxoon soxna Aïcha ne ko aji gëm ji yàlla su génnee àdduna xëy na malaaka dañ koy seetlu di ko wax naa ko waaw tel laa delloo àdduna su ko defee nag mbégte mu am ak jàmm ja day tax mu ne déedéet kërug njàqare yaag soxla yaag coono yu bari ya déedéet man kay dañu àggali ci saa boroom rek ba tey nee na ku ñu wax Abu Haliya waxal na ne képp koo xam ne xaritub yàlla la ku jege yàlla la faaw rek balaa génn àdduna daañu ko andil ab car bu bokk ci garabi àjjana su ko fóonee rek fi saasa ak ruuxam daldi génn wa fiihi nekk na ca mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awwalu ma aji jëkki loo xam ne yu basharu def ne bëggale bi ci moom al mu'minu aji gëm ja fii qabrihi ci bàmmeelam ay yuqaala mooy bu def ko wax ne ko abshir bëggal bi ridallahi ci ngërëmal yàlla wal jannati ak ajjana xadimta dikk nga xayra maqdamin ngën ji ak dikk xadd xafara jéggal na allahu yàlla li man ñeel ki nga xam ne shayyaxaka gunge na la ilaa qabrika ba ci sa bàmmeel wa saddaqate mu dëggalal man ka nga xam ne shahida seere ne aw yiw la ka ñeel la wastajaaba te mu wuyu li man ñeel ka nga xam ne istaghfara sàkku na njëggal la ka ñeel la minal mu'minina ci way gëm ñi ba tey boo dee xool ca Bushra Kayib andi na fa hadiis boo xam ne dane yonante bi moo waxoon ne ku gëm yàlla bu duggee ci bàmmeelam lañ koy njëkk a bégale mooy dañ koy wax ne ko na sa xol sedd yàlla gërëm na la te àjjana li la jëmee ñëw nga ñëw gu rafet ñi nga xam ne itam ñoo la doon sàkku njëgal ngirmande ñoom ñépp yàlla nangu na seeni ñaan jéggal na la yërëm na la ñi nga xam ne ñoo la gunge sax yàlla jéggal na leen ñi nga xam ne it ñoo la doon seereel aw yiw di wax sa mbaax yàlla dëggal na seen seere ne wax nañu dëgg dëggal ci ngërëmam ak ajjanaam wa fiihi nekk na ca xan ibni mas'udin ida araada bu bëggee allahu yàlla qabda ruuxil mu'mini ñëpp ruuxuk aji gëm yàlla aw xaamu waxyu ila malakil mawti jëm ci malaakam deema ne ko aqrihu jàngal ko min ñi tukkee ci man assalaama nuyoo ba jàngalal ma ko nuyoo ba mooy rek nuyul ma ko foo ko dégg rek loolu lañ ci jublu fa isa jaa ndoom dikk na malakul mawti malaakam deema yaqbidu li nga ruuxam nga xaala mu daldi ne rabbuka sa boroom yuqri'uka dana la jàngal assalaama nuyoo ba ba tey boo dee xool ca Bushra Kayib wax na fa ne jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne maanaam daal bu yàlla naree génne àdduna ab jaamam boo xam ne gëmoon na ko day wax malakul mawti ne ko boo demee nuyul ma ko su malaaka mi dikkee di jël firoo gi nag faw mu jotli ko nuyoo bi yàlla ne ko sa borom day nuyu na la wa fiihi nekk na ca xan abi shaybata fi xawlihi ci waxi borom bi taxala taxiyatuhum seenub nuyoo yawma yalqawnahu bis ba danañu taseeg moom salaamun mooy baatub salaamun jàmm xaala mu ne
yawma yalqawna bis ba danañu taseeg malakal mawti malakam deema xam ne laysa bi mu'minin amul jenn ajigam yaqbidu ko dana ngëp ruuxahu ruuxam nga illa sallama ndare mu nuyu alayhi ci moom taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam fa mu ñëw moom ci biir alquran dafa nettali ne ñi gëm yàlla bu ñu taseeg seen boroom ca ëllëg bu ñu taseeg seen boroom ca àjjana nuyoo ba ñu nuyoonte mooy rek yàlla wax leen ne leen may naa leen jàmm musal leen ci mbugal dugal leen àjjana ku ñu wax nag Abu Shaybata ne bokk na ci li dugg ci laaya jooju gëm yàlla ku ne su malaakam dee mi ñëwee di jël ci ak ruuxam faaw rek mu nuyu ko doora jël ruuga wa fii nekk na ca xani bunil mubaaraki jële ci ibnul mubaarak idan qadat ndeem faatu na nafsul xabdi bakkanub jaam bi al mu'min bi aji gëm jaaho dikkal ko malakul mawti malaakam deema faqaal te mu wax ne assalaamu jàmmi yàlla alayka yàlla nekk ci yow yaa waliyallaahi yow xejjub yàlla bi allahu yàlla yuqri'uka dana la jàngal assalaama nuyoo ba suma qara topp mu jàng haadihil aayata ne allazina gaaña nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat almalaayikatu malaaka ya tayyibiina mbir mu ñu way tey yaquluuna danañu wax leen ne leen salaamun jàmm yàlla aleykum nekk na ci yéen ibnul mubaarak dane jaam bi nga xam ne gëm na yàlla dëgg-dëgg te nekkoon ca la ko war bu dee faatu ba malaakam dee ma dikk da koy wax ne ko yow xejjub yàlla bi nuyu naa la sa borom day mi ngi lay nuyu bi ibnul mubaarak waxee lool nag mu jàng laaya bi tàmbalee ci alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibin banam daanoo laaya ba daa nettali woon gaa yu baax ya nga xamee ne suñu dee jël seen ruu malaaka yi dañ leen di bégal naa leen sant leen te bég jàmm rekk ngeen di fekki lu ñu leen wax lu may wéy leen àjjana rekk ndax la ngeen nekkoon mu di ak gëm ak sax ci def lu baax ibnul mubaarak dafa jàng laaya jooju dëgërale ko waxam jooju xejjub yàlla nag maanaam waliyullaahi mooy képp koo xam ne rek gëm na yàlla te ragal ko xeej yàlla yi dañoo ëppante ay daraja lool rek waaye la laaya ba wax ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoona te caa teg rek alladina amanu wa kaanu yattaquun xam ne ku boole gëm ak wéye ndigal ak bàyyi tere te yàlla rek tax rek dal ngay nekk waliyu yàlla wa fii nekk na ca anil bayhaqi yi jële ca al bayhaqi yi fi qawlihi taala inna allazina naka gaaña nga xam ne qaalu wax nañu ne rabbuna sunu boroom allahu moo di yàlla tumma staqaamu topp ñu sax ca la leen war tatanazzalu dana wàcc alayhim ci ñoom al malaikatu malaaka ya naa leen an eey laa taxaafoo bu leen ragal wala tahzanu te bu leen jàq wa abshiroo bég leen bil jànnati ci àjjana ja allati ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuxadoona def leen ko dikk xaaloo wax nañu ne zalika loolee xindal mawti fa jamonoy faatu ga lay doon albayhaqi yi
ba muy wax ci laay bi suñu borom wax ne gaa yi gëm yàlla wax ne nun de yàllaay suñu borom ba noppi sax ca leen war ay malaaka dañuy ñëw ci ñoom naa leen bu leen tiit ci li ngeen dëgmal ci kanam bu leen jàq ci li ngeen bàyyi gannaaw bëgg leen ci àjjana xam ne ca ngeen jëm yéen la ko yàlla dikk bay xaq yi nee na ku gëm yàlla bu tolloo ci di génn àdduna la malaaka yi ñëw wax ko laaya jooju ne ko bul tiit ci lee nga jëm bul jàq ci li nga bàyyi gannaaw àndal ak sant ak xol bu sedd te bég ci àjjana jee nga xam ne te la ñu la jëme waxan abi xaatimin jële nañ ci abi xaatim xan mujahidin jële ca mujahid fil aayati ci laay boobu xaala mu ne an eey laa taxaafoo bu leen ragal mimmaa ci la nga xam ne taqdamoona da ngeen dikk mën nay tuq di moona alayhi ci moom ne mawti ci dee wa amril axirati ak mbirum alaxira wala taxzanoo te bu leen jàq xalaamaa ci la nga xam ne xallaftum bàyyi ngeen ko gannaaw min amri duniyaakum ci mbirum seen àdduna min wala din ci doom wa ahlin ak ñoñ aw daynin wala bor fa inna naka nun nastaxlifukum noo leen di wóotu fii ci moom jële nañ ci abu xaatim mu jële ca mujaahid ba muy firi laay bi nga weesu ci inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu mu ne ñi gëm yàlla te sax ci la leen war suñu tolloo ci faatu ay malaaka dañu ñëw naa leen bu leen am lu ngeen di tiit ci lii ngeen jëm muy faatu gi ak lu aju ci mbiri alaxira bu leen amit lu ngeen di jàq ci li ngeen bàyyi gannaaw ci seen mbiri àdduna ni kii seen doom mbaa seeni soxna mbaa bor ñu ngeen amee woon mbaa lu koy nuru ndax nun noo leen ca wóotu ci ndigalul yàlla taxawal leen ca ba lépp tegu ci aw yoon wa fiihi nekk na ca xan abi xaatimin jële ci abi xaatim xaala mu ne yu'taa def na dikkal al muminu aji gëm ja indal mawti fa deega fa yuqaal ti def ko wax ne ko laa taxaf du ragal mimmaa ci la nga xam ne anta yow qaadimun aji dikk nga xalihi ci moom wala taxsan te bul jàq xala dunya ci àdduna wala xala ahliha du caag yoonu ci ñooñ àdduna wa abshir bégal bil jannati ci àjjana fa yomootu te muy faatu waqad aqarra te fekk na mu seral allahu yàlla xay na xoo bëtam seral bët nag mooy seral xol rek abu xaatim nee na ku gëm yàlla bu tolloo ci faatu dañ koy wax ne ko li nga dëgmal bul ca tiit bul ci am loo cay xalaat li nga bàyyi gannaaw muy àdduna ak waa àdduna itam bul am la ci metti nga di ca jàq mbaa nga di ca jaaxle lépp yàlla la ci taxaw te it dëggal ne àjjana rek nga jëm su ko defee nag bu dee faatu xolam day sedd lool du yóbbaale lu ngay rek xol bu sedd wa fii nekk na ca xan abi xaatimin annahu naka moom su ila laajee foon na alxasanu xasan an xawli yi walis wax yàlla bi taxala kawe na ne yaa ayyatuha nafsu yow bakkan bi al mutma'innatu bi aji dal al aayata toppal laaya ja ba mot al aayata mot lil laaya ja fa qaala mu ne inna allah naka yàlla taxala kawe na ida araada bu namee qabda ruuxi xabdihi ñëpp ruuxuk jaamum ba al mu'min bay aji gëm itma annat dal an nafsu bakkan ba ilallahi jëm ci yàlla watma anna te dal allahu yàlla ilayha jëm ca moom abu xaatim ne dañoo mas a laaj xasan xëy na muy alxasanul basri ku siiw la
taxul nag mu ràññeel man xasan la dañ ko laaj li suñ boroom ne yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati dañ ko masa laaj mu ne jaam bi gëm yàlla te sax ci la ko war ba yàlla gërëm ko bu yàlla dee jël ak ruuxam day fekk yàlla gërëm ko moom itam xolam sedd ci yàlla mu gërëm yàlla yàlla gërëm ko su ko defee nag kon bu ñu jël ruuxam dañ koy wax ne ko yow boroom bakkan bu dal bi ci topp yàlla